sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nuyu mbokk jullit yépp nuyu jullit di nuyu lislaam tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ginnaaw suñu nuyoo nag mu mel ni suñu jotaay yëpp yóbbulu ndaw ñi comme niñ ko baaxool defee di fàttali konte fu ñu toll mu mel ni doon nañ ci jàngale téere bi ñuy wax xam say farata suñu borom dimbali nañu ba suñu jotaay bii mujj mu nekkoon jotaay bi mujj ci téere bi ñu koy sante yàlla te di ko delloo lépp ci yàlla ndax kat lu jëm mu tàmbali mu yegg rek ci suñu borom la subhanahu wa taala kon ñu ngi koy doon di sandaat bu baax a baax ginnaaw loolu nag mu mel ni suñu jotaay kon yii di ñëw ñu am yéene fas yéene tàmbali téere bii ñuy wax Tazawwadu Sighar mu nekk téere boo xam te ni téere bu am solo la mu mel ni nag suñu jëmm ji néew na lool xeew na lool ci firi téere bu mel nii waaye nag yéene dafay dugal borom ci jëf loolu rek waral ko ak lenn ci mbokk jullit yi mbokk taalibe yi nga xam te ni dañuy sàkku ci ñun ngir ñu jàllale ko ci ngir ñu mën cee jariñe ci mu mel ni luñ bëggoon la bu yàgg waaye si jamono yii la ko suñu borom subhanahu wa taala dogal kon ñu ngi ñaan suñu borom moomu subhanahu wa taala nga xam ne mooy kattanal ab jaam ba tax muy jëf wala muy def dara ba muy yegg mu kattanal ñu tàmbali téere bi ci bismillahi rahmani rahim mu dimbali ñu mattali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu mel ni kon nag téere bi balaa ñu koo tàmbalee dañuy def benn laytaay mooy tamhiid wala introduction ngir xamle lenn ci téere bi mu mel ni ci feggum téere bu njëkk bi ñu ngi ci bindi Tazawwadu Sighar ngir xamle téere bi sëriñ bi ko bind ñu bind ci aw turam téere bi nag mu tuddee ko yóbbulu ndaw ñi kon mu def ko ngir mu nekk yóbbulu ndaw ñi nga xam ne bépp ndaw bu ko yittewoo jàng ko te jëfe ko rek mu nekk sa yóbbulu ëllëg yawmal xiyaam boo jàkkaarloo rek sa borom subhanahu wa taala ba keroog ngay dugg ci aljanna moo tax mu tuddee ko Tazawwadu Sighar ila jinaanillahi zil anhar kon dafay yóbbul goo xam te ni yóbbul la boo xam te ni dafay yóbbu nit ki ba ci àjjana yàlla ja suñu borom subhanahu wa taala kon téere bi nag buñ koy xam ne ci fànn yi nga xam te ni moom lay jàngale ci tënk muy ñetti fànn yi muy tawhid ak fiqh ak tasawuf ba tey mën nañ ko wax iman ak islaam ak ihsaan kon ñett xaaj yooyu ci la téere bi di jàngale mu mel ni nag sëriñ bi daf koo tàmbalee ci muslu ci saytaane ci tàmbalima téere bi daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaanal bépp jullit rawatina ñi nga xamee ne dañoo jàng téere bi mu mel ni xamle na ci boppam xamle bu gàtt comme ni ko taarifkat yu bari di defee buntam bi njëkk nag mu def ko muqaddamatul mooy benn laytaay boo xam ne daf cee soññ ndaw yépp ci sàkku xam-xam ak njub
ak jàng alquran ak mokkal ko te di ko jàng yéene ci ay tiyaaba yéene ci jaamu yàlla ak wattandiku loo leen lépp barab boo xam te ni barabu way texee di la mooy barab yi nga xam ne nag tey toog ba jógee fa te jëlee fa dara ci yàlla ak yonentam tedd sallallahu alayhi wa sallam te dénk leen ñuy sax ci taqoo ak ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla daal ci xam ne it ki nga xamee ne ak ndawam daf koo rëcc ba mu toll ci mag mu bëgg a dabaatal ak magam jëm ci ak jaamu yàlla tuub gu sell jëm ci boromam subhanahu wa taala kon mën nañ ne bunt bi njëkk ci bi mu njëkk andi ci téere bi ginnaaw muqaddam bi mooy baabul fi ahsaani diin mooy bunt bi nga xam ne mooy jàngale gëm lan mooy gëm yàlla ak naka lañ koy xañe boobu mooy bi njëkk kon mooy iman bi ci topp mu jàngale faslun fil malaayika mooy ni ñuy gëmee malaayika yi ak lan mooy seen ak àtte bi ci topp mu wax lan mooy téere yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko wàcc ci yonente yi nan lañ koy gëmee ak yan téere la mu waxaat bi ci topp ne bunt la boo xam dafay jàngale ci yonente yi nga xam ne suñu borom daf leen yónni ñaata yonente lañ ak yan yonente lañ mel ni bunt bi ci topp mu jàngale yawmal xiyaam muy bés bu mujj ba ak ay xew-xewam ak naka lañ koy gëmee mu teg ci jàngalewaat tamit nan la ñuy gëmee dogali yàlla suñu borom yi subhaanahu wa taala kon foofu mooy bunt yi njëkk muy iman xaaj bi njëkk muy iman xaajum ñaareel bi mu jàngale ci baabul fi islaam mooy xam ofan nañ ne iman kon islam moo ci topp islam googu nag mu jàngale ci bunt bi njëkk muy zikar mooy tudd baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak li ci aju muy ponk lislaam yi rek daal di jàngale julli juróom ak li ci aju jàngale laat ak li ci aju daal di def ab bunt boo xam ne daf ci soññe mbokk jullit yi ngir ñu farlu ci xam seen faata ak ponk julli juróom def faratay julli yi ak sunna yi ak faratay jàpp yi ak sunna yi ak faratay sangu faata ak sunna yi ak faratay tiim ak ay sunnaam ak lu mel ni koor ak asaka daal di koy tëjee aji màkk bi ñu jógee ci loolu mu def benn xaatima mooy ak mottali goo xam ne daf koy def daal di ciy def bunt bi nga xam ne mooy nekk képp koo xam da ngay julli ñu raw la ci ay rakka muy benn rakka wala ñaari rakka wala ñetti rakka nan nga koy defaree daal di def bunt bi mujj nag ginnaaw def na iman def islam mu daal di andi buntu ihsaan nag comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon rek noonu lu ko andee fii mooy bépp jullit lépp lu muy def ci jaamu yàlla na mel ni mi ngi gis suñu borom bu gisee suñu borom it na mel ni suñu borom mu xam ne xel ne suñu borom moom mi ngi koy gis an ta'budullaha ka'annakum taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraak comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee foofu la bunt bi yam mu daan def benn laytaayu ndaw ci mujjantal téere bi xam leen téere bi ay njariñam ak lenn ci may yi nga xam ne ku ko jàng suñu borom del la ko defal ñu ay tawfeex kon loolu mooy téere bi mooy laytaay yi nga xam ne moom la téere bi tënk ngir jàngale mbir yu mel noonu kon lii moo nekkoon tey suñu xamle téere bii ñuy bëgg a tàmbali insha allah rabbi lan mooy ay waru garam ak lan mooy li nga xamee ne moom lay jàngale kon mu nekk loo xamee ne diine mënu koo weesu muy iman ak islam ak ihsaan kon ñu ngi fas yéene ñaan suñu borom ñu tàmbali ko jàng mottali ko ak jàmm ñëpp jëriñu ci bari ci jëriñ ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul barke gaa yu baax yëpp ñu ngi ñaanee suñu borom def ci suñu réew jàmm ñëpp am jàmm ak tawfeex ñëpp nekk ci ndigalil yàlla yi suñu borom sellal xol yi te taxawu gu mat sëkk doole ñoo dimbali ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru koor wii nga xam ne mooy weer wi gën ci weer yi muy saxu ramadan mubarak kon ñi ngi ñaan suñu borom motali yéene yëpp
kon di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor te nangul ñu suñuy jaam yàlla ubbil ñu suñuy dënn ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah kon ñu leen jox di daje ci beneen jamono insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal